أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen juróomeelu jotaay ci jotaay yu ñu jagleel waxtaane noddu mbokk yi tey tomb bi ñu bëgg a waxtaane mooy yenn ci ay njuumte yoo xam ne léeg-léeg yenn ci ay noddukat di ko def ci seenu noddu maanaam yenn ci ay faute yoo xam ne léeg-léeg nga dégg ay noddukat di ko def ñu bëgg leen a jukki leeral leen ba képp ku ci yeewu wutoon mu gën cee yeewu ku ci yeewu woon ba noppi itam mu gën a sax ca lam nekk xam ne loolaay dëgg kon faute yooyu wala yenn ci njuumte yooyu tey ñoom lañ bëgg a leeral insha allahu rabbi mbokk yi bokk na ci njuumte yi nga xam ne noddkat bu ne war na koo moytu mooy buy wax allahu akbar akbar baagoogu bagi na ko moytoo xëcc maanaam léeg-léeg nga dégg noddkat bu naan allahu akbar baga jërta xëcc na ne allahu akbar rek moo gën a mat léeg-léeg itam nga dégg ci baatu ashhadu am ku koy xëcc naan ashhadu waay du ashhadu na wax ashhadu rek yam ci te moytoo wax asadu waaye na wax ashhadu waaye itam bokk na ci yi nga xam ne noddkat bu ne war na koo moytu muy agi ci akbar na ko moytoo xëcc agi ci ashhadu itam na ko moytoo xëcc agi ci akbar mooy lan mooy nga naan akbar loola noddkat bu ne na ko moytu kon lan la war a wax na ne akbar rek xëcc agi ci ashhadu mooy lan mooy mu ne ashhadu loola noddkat bu ne na ko moytu kon lan la war a wax na ne ashhadu rek waaw mbokk yi bokk na ci yi nga xam ne noddkat bu ne da ko war a moytu muy buy wax laa ilaha illa allah wala ashhadu an laa ilaha illa allah bu mu taxaw ci laa ilaha soog di wax illa allah léeg-léeg nga dégg noddkat boo xam ne danaan ashhadu an laa ilaha taxaw soog a wax illa allah déedéet na leen boole rek na ne ashhadu an laa ilaha illa allah waaw kay ashhadu an laa ilaha illa allah loolu moo gën wala bu àggee ci allahu akbar laa ilaha illa allah waaye bu mu taxaw naan laa ilaha illa allah boobu gënut kon diggante laa ilaha ak illa allah boole leen daal moo gën di taxaw ci laa ilaha soog di wax illa allah moo xam ci ashhadu an laa ilaha illa allah la moo xam ci laa ilaha illa allah ci boppam la ko defee mbokk yi bokk na ci yi nga xam ne noddkat bu ne dañuy ñaan mu bàyyi ci xel di ko moytu muy bu agsee ci ashhadu anna muhammadan rasulullah na moytoo fata laam gi na moytoo fatxa laam gi loolu mooy lan mooy noddukat bu ne nay moytu di wax ashhadu anna muhammadan rasulallah waaw loola itam noddukat bu ne na ko moytu kon na wax rasulullah domma ko te bañ koo fatxa ba léegi ci biir ashhadu anna muhammadan rasulullah itam noddukat bi na moytoo fàtte
dugal daal ga ca raaga maanaam muhammadar dar au lieu muy wax dan na wax dar waaw daa gi ci muhammadan na ko dugal na ko idgham ci raa gi ci rasulullah allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadar gisoo de ashhadu anna muhammadar rasulullah waaye bu mu wax ashhadu anna muhammadan waaw kay dar waaw bu mu ne dan waaw bu mu ne da rek yam ci léeg-léeg nga gis ko ne ashhadu anna muhammadara ashhadu anna muhammada rasulullah dar waaw mel ne ku naan diw de maa ko doon dar waaw kay buur ba muy ñëw wala président ba muy ñëw ministre ya ña ngi ko dar googu ashhadu anna muhammadar rasulullah waaw kay noonu lañ ko bëggee waaye na may too wax dan wala mu ne da rasulullah rek yam ci waaw mbokk yi bokk na ci jara bàyyi xel koy noddu bu agsee ci hayya ala solah na ca taxawe ak buy taxaw ci hayya ala solah dënn la cay taxawe na ne hayya ala solah googu waaw kay waaye kenn ku ne war nay moytoo ñàkk a taxawe ci hayya ala solah kon daal noddkat bu juum ba naan hayya ala solaa loolu nañ ko moytu waaye hayya ala solaa waaw man nag mënuma noddu maa ngi koy préciser bokkuma ci ñi aay ci noddu nag njàngale mi rek moo ma ci obligé wala nafar gi waaye itam noddkat bu ne na moytoo ñàkk a taxawee ci ci buy wax ca hayya alal falaax na taxawee ci xaa goo xam ne da koy sukkuun nga xam ne du wax hayya alal falaax déedéet kenn du wax loolu lu ñuy wax hayya alal falaax googu hayya alal falaax waaw kay noonu moo gën kon yii yu jara bàyyi xel la waaw mbokk yi noddkat bu ne itam na bañ di xëcc bu ëpp maanaam diibal gu ëpp léeg-léeg nga gis koo xam ne buy noddu daanaka mën naa jël luy bëgg a jege 10 minutes ndax lan allahu akbarullah diibal lool jëru ko ci waaw kon loola lu jar a bàyyi xel la mbokk yi waxoon nañ ko sànq noddkat bi day i'raab maanaam day waqfu mais du i'raab iqaamkat bi mooy i'raab dinañ ci ñëw ci liqaam insha allah waaye noddkat bi day taxaw day waqfu waaye du i'raab loola mooy li ñu waxoon ne diggante ñaari baat ak moroom ja day taxawee ki sukuun maanaam kii noddu bu ne allahu akbaru du wax allahu akbaru déedéet waaw bu agsee itam ci ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah maanaam du wax ashhadu an laa ilaha illa allahu déedéet waaye ashhadu anna muhammadan rasulullah kon du wax ashhadu anna muhammadan rasulullahi waaw ba léegi itam hayya ala solah maanaam daal noddukat bi li ma bëgg a wax pour muy leer
xaaral ma gën koo leeralaat ndax mbir yi loo leeral doyut maanaam daal jumla bu ne day taxaw gi sukuun noddukat bi day taxawi sukuun allahu akbar du wax akbaru ashhadu an la fu muy taxawee rek xam nga li tax mu ne allahu akbaru ca bu njëkk ba taxawul dane allahu akbar foofu dafa taxaw na sukoon ashhadu an la ilaha illa allah na sukoon bu mu wax ashhadu an la ilaha illa allah waaw bu agsee itam ci ashhadu anna muhammadan rasulullah bu mu wax rasulullahi bu agsee ci xayya na ne xayya ala solah bu mu wax xayya ala solaati déedéet bu agsee ci falaax bi xayya ala alfalaax bu mu wax xayya ala alfalaaxi allahu akbar kon allahu akbar gu njëkk ga moom bu ko neexee mu ne allahu akbaru ndax day enchaîner day boole waaye gu mujj gën a ne allahu akbar laa ilaha illa allah bu mu wax illa allahu loolu la bëgg a wax waaw kon mbokk yi nodd gi itam tabaarakallaahu na ko defee ak fulla muy baat bu mu wax rek wala phrase bu mu wax rek na dem ca baneen ba nag waaye allahu akbar noppi bañ fàtte na da doon nodd wala mu wax ay soxlaam ba xolam sedd mu soog di wax ashhadu an laa ilaha illallah loola itam kon noddkat bi ku ko nuyu li gën mooy bu mu la fay ku ko romb itam bu mu la nuyu bu mu fi doxale genn kàddu moom daal na nodd rek ak fulla waaw baat bu mu wax bu dee ñaari baat yi war a ànd la ñaari baat yi mu wax na noppi tuuti rek dem ca yeneen ya wala bu dee jumla benn jumla la war a taxawee jumla bu mu daaneele rek na gaaw dem ca ba ca des waaw bu dee fi muy boole ñaari jumla muy fi muy waxe allahu akbar boole ñaari allahu akbar yi bu leen waxee bu noppee tuuti rek na dem ca ashhadu an laa ilaha illallah noppi tuuti dem ca ashhadu anna muhammadan rasulullah waaye wax lenn noppi lu yàgg ba ñu fàtte ne da doon nodd wala mu doxale fay waxtaan di fay nuyoo jàmm santeeg jottali ma portable beeg yooyu loola itam noddkat bu ne da ko war a moytu kon mbokk yi defe naa ne yii moom yenn la ci ay njuumte yoo xam ne dañ ne woon nañ ko souligner am na boo xam ne nag gisuma ko ci téere yi waaye dama koo seetlu sama seetlu bopp la léeg-léeg nga gis koo xam ne ci diggante xayya ala solah ak xayya ala alfalaax day jaawale alqamariya bi ak alchamsiya bi loolu li ma bëgg a wax mooy léeg-léeg nga gis wax daan xayya ala solah maanaam nga xam ne xayya ala solah wala xayya ala solah ak xayya ala alfalaax yépp moom du xam fi mu war a waxee las ak fi mu war a waxee lal moom yépp da koy def lal rek yépp da koy def lal comme yépp mu bëgg koo def alqamariya parce que ci lecture arabe dafa am al lunaire ak al solaire al lunaire mooy al yi nga xam ne laam nga ngay sukkoon liir sukkoon nga ca kaw laam nga waaye kooku mooy alqamariya muy al lunaire al solaire nag mooy al yi nga xam ne laam ye kenn du ko maas da ngay sotee laam ga lettre bi nga xam ne moo topp ca laam ga muy araf bi tegu ci laam ga moom la ñuy shidda boobu ngay liir xam ngeen ne as-solaatu àll ga laam ga kenn sukkoonu ko waaye soga moom lañ sodda moom lañ shidda soga moom lañ shidda kon shidda boobu ci sogi moom ngay liir ci moom ngay def liaison digganteem ak laga ca xayya ala kon xayya ala daal ñaar la dafa am xayya ala goo xam ne solah moo ci tege am xayya ala goo xam ne falaax moo ci tege xayya ala gi nga xam ne moo ci tege solah kooku xayya ala las ngay wax las xayya ala solah waaye doo fa wax lal waaw foofu doo lal waaye da ngay naan las rek lalal lal bi wala feebar na ba ne las kon booy liir xayya ala solah da ngay mel ne ku naan diw di feebar na ba ne las waaw xayya ala solah waaye booy liir falaax nag da ngay mel ne ku naan lal bi xayya alal falaax
waaye am na ñoo xam ne ñaar yépp dañ koy bëgg a def lal loola itam lu jara bàyyi xel la mbokk yi xam naa ne yii moom yenn la ci ay seetlu yuñ ne woon nañ koy indi ci wàllu noddu ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku si ñëpp di leen woo bu baax ngeen ñëw abonné wu si suñu chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yi di seetaan suñuy vidéo di ko commenter di ko aimer wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jaa ngeen jëf waay mbokk yi